En este video vas a aprender un diálogo entre Lucia y Abdou. Ci vidéo bi di nga ci jàng benn waxtaan ci diggante Abdou ak Lucia. Teewul vidéo ba ci fin bi comme ça nga daal ci jëlee njëriñ jëlee ci ay baat yu bees. Voilà chicos, ¿cómo estáis? Creo que estáis súper bien. Yaakaar naa yéen ñëpp yéen a ngi ci jàmm. Tey indil nañ leen benn waxtaan ci diggante Abdou ak Lucia. Teewul vidéo ba ci fin bi comme ça nga gën a mejorar sa español. Vamos. Lucia moo njëkk wax mu ne ko hola, ¿cómo te llamas? Hola, ¿cómo te llamas? Salaamaaleykum. Naka nga tudd? ¿Cómo te llamas? Naka nga tudd? Abdou ne ko hola, me llamo Abdou. ¿Y tú? Hola, me llamo Abdou. ¿Y tú? Maaleykum salaam, maa ngi tudd Abdou. Yow nag? Xale bu jigéen bi daal ne ko yo soy Lucía. Encantada de conocerte. Yo soy Lucía. Encantada de conocerte. Maa ngi tudd Lucía. Am naa mbégte loolu ci xam la. Encantada de conocerte. Am naa mbégte ci xam la. Bu dee jigéen loolu lay wax encantada. Bu dee góor day wax encantado. Abdou ni ko igualmente Lucía. Igualmente Lucía. Man tamit igualmente. Maanaam man tamit. ¿De dónde eres? ¿De dónde eres? Waa fan nga wala waa fan nga dëkk. Waa fan nga. Lucía ni ko soy de España. ¿Y tú? Soy de España. ¿Y tú? Man waa Espagne la. Yow nag? Abdou ni ko soy de Senegal. Waa Senegal la. Pero ahora vivo en España. Soy de Senegal. Pero ahora vivo en España. Waa Senegal la. Pero pero mooy waaya. Léegi ahora mooy léegi Espagne lay dund. Lucía ni ko qué interesante. Maanaam loolu am na njëriñ. Wala loolu baax na, qué interesante. ¿Cuánto tiempo llevas aquí? ¿Cuánto tiempo llevas aquí? ¿Cuánto tiempo llevas aquí? Ñaata temps nga def fi. Ñaata temps nga def fi. Li ngay wax mooy ¿cuánto tiempo llevas aquí? Llevas aquí. Abdou ni ko llevo 2 años. Llevo 2 años. Am naa fi ñaari at. Am naa fi ñaari at. Llevo 2 años. Mu daal di koy laajal ne ko ¿y tú qué haces? Abdou mooy continuer laaj mooy ko ¿y tú qué haces? ¿Y tú qué haces? Yow nag looy def. Lucía ni ko estudio en la instituto. En el instituto. Estudio en el instituto. Maa ngi jànge ca Semba. Bu dee instituto mën nañ ko tekkee sem mo Sénégal ñu sem lañuy wax. Ñoom instituto lañuy wax. Lucía daal di koy laajal ne ko ¿tú también estudias? ¿Tú también estudias? Yow tamit ndax dangay jàng. ¿Tú también estudias? Yow tamit ndax dangay jàng da ko laaj. Abdou daal di koy tontu ni ko sí, estudio también. Waaw tamit damay jàng. Sí, estudio también. Man tamit damay jàng. Me gusta mucho conocer gente nueva. Me gusta mucho conocer gente nueva. Dama bëgg lool di xam ay nit yu bees. Gente mooy nit. Gente mooy nit ñi. Nit ñépp lañuy tudde gente. Voilà, la gente nag lañuy wax. La gente mooy nit ñi. Lucía daal ne ko a mí también. A mí también. Man tamit. A mí también. Man tamit. Espero que podamos ser amigos. Espero que podamos ser amigos. Espero que podamos ser amigos. Am naa yaakaar ni mën nañoo nekk ay xarit. Abdou ni ko claro, me encantaría. Lu leer dina ma neex lool. Claro, me encantaría. Waaw doon na ma neex lool. Waaw xam naa fañ fa jigéen dañ joxante numéro bi rek waxtaan ci téléphone la. Lucía moo njëkk wax mu ni hola. Maanaam dafa wuyu rek daal ni hola. Salaamaaleykum. Abdou ni ko hola Lucía, soy Abdou. ¿Cómo estás? Hola Lucía, soy Abdou. ¿Cómo estás? Hola Lucía. Salaamaaleykum Lucía. Soy Abdou. Man la Abdou. ¿Cómo estás? Naka nga def. Lucía ni ko hola Abdou. Maaleykum salaam Abdou. Estoy muy bien. ¿Y tú? Maa ngi ci jàmm bu baax. Yow nag.
Hola Abdu. Waalaikumsalam Abdu. Estoy muy bien. Maa ngi ci jàmm bu baax. Et tú, yow nag? Abdu ni ko, yo también estoy bien. Yo también estoy bien. Man tamit maa ngi ci jàmm. Te llamaba para conocernos un poco mejor. Te llamaba para conocernos un poco mejor. Dama la woon rek pour ñu gën a xamante tuuti. Dama la woon pour ñu gën a xamante tuuti wala ñu gën a xamante bu baax. Lucia ni ko, qué bien, loolu baax na. Cuéntame, cuéntame. Loolu lañ jox lu bari, cuéntame, maanaam wax ma wala nettali ma, cuéntame. ¿Qué te gusta hacer en tu tiempo libre? ¿Qué te gusta hacer en tu tiempo libre? Lan nga bëgg def maanaam bu amee temps libre lan nga bëgg di def su amee temps libre. Abdu ni ko, me gusta escuchar música, jugar al fútbol y salir con amigos. ¿Y a ti? Mu ne ko, me gusta escuchar música, dama bëgg di déglu musique, jugar al fútbol y salir con amigos. Jouer football, maanaam football moom lañu tuddee jugar al fútbol, jouer football y salir con amigos, waaye génn ak samay xarit. ¿Y a ti? Wala di koy laaj ñaar ni ko, ¿y a ti? Yow nag? Lucia ni ko, a mí me gusta leer, a mí me gusta leer. Man dama bëgg di lire, a mí me gusta leer, man dama bëgg di lire. Ver películas y escuchar música. Ver películas, seetaan film, películas mooy film, y escuchar música, waaye déglu musique. Abdu ni ko, qué interesante. Waaw, loolu am na njariñ. ¿Qué tipo de música te gusta? ¿Qué tipo de música te gusta? Ban genre musique nga bëgg? Lucia ni ko, me gusta mucho el pop. Me gusta mucho el pop. Pop genre musique la comme mbalax wala yooyu noonu façon yooyu la façon musique la. ¿Y a ti? Wala ni ko, yow nag? ¿Y a ti? Yow nag? Abdu ni ko, a mí me gusta el rap y la música africana. A mí me gusta el rap. Abdu ni ko, man dama bëgg rap y la música africana, waaye musique africaine, maanaam musique Afrique. Lucia ni ko, qué guay. Maanaam loolu cool na, guay mooy cool, guay. Podemos escuchar música juntos algún día. Podemos escuchar música juntos algún día. Mën nañoo dégloondoo musique benn bés juntos maanaam ñun ñaar juntos ñun. Mën nañoo dégloondoo musique benn bés algún día benn bés. Abdu ni ko, sí, me gustaría mucho. Waaw, doon na ma neex lool. Sí, me gustaría mucho. Waaw, doon na ma neex lool. Lucia ni ko, bueno, Abdu, me ha gustado hablar contigo. Bueno, Abdu, me ha gustado hablar contigo. Bueno, baax na, Abdu, me ha gustado hablar contigo. Neexoon na ma lool di wax ak yow. Neex na ma lool doon wax ak yow. Abdu ni ko, a mí también, Lucia, man tamit. Hablamos pronto. Dinañu waxaat ci kanam. Na nekk tey nag wala nekk suba. Pronto wala nekk tey wala nekk suba wala fan yi. Pronto, hablamos pronto. Dinañu waxaat temps yi. Lucia ni ko, claro, hasta luego. Lu leer, hasta luego. Ba ci kanam. Abdu ni ko, hasta luego. Aca jëkkës xam naa dialogue bi foofu lañ ko yemale walay gudd. Dama leen di conseillé rek mooy bu fekkee mën ngeen di seetaan vidéo bi di ko seetaan ba kere ngeen di maîtriser baat yëpp jàng espagnol noonu ñu koy defee maanaam baat boo ci dégg fexeel ba xam nu koy jëfandikoo ak lan lay tekki comme ça léegi boo ko bëggee wax nga wax ko wala boo ko déggee fenn nga xam li lay tekki jàng espagnol kenn du ko jàng benn fan rek daal di ciy fare même mu dee vidéo seetaan ko ba nga xam ne maîtriser nga ko comme ça dina la jàppale. Fekkee genre vidéo yi dexale mën ngeen ko wax ci commentaire yi comme ça ñu andi leen ci yeneen incha allah bu leen di fàtte mi vidéo bi comme ça ngeen koy envoyé seen xarit tamit bu fekkee yaakaar ngeen di leen amal njariñ mën ngeen commentaire dara ci commentaire yi comme ça loolu dina jàppale vidéo bi yeneen gaa yi nga xam ne jotoon nga ci daan si mën ti jot nos vemos en el siguiente video muchas gracias.